xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ayib Daffé di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di akub député biir assemblée nationale di njiitalu groupe parlementaire bi ñu dippee Pastef les Patriotes yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci projet de loi bi nga xam ne dugal nañ ko biir assemblée nationale ngir mën a daal di topp kii di président Macky Sall di ancien président de la république ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Ayib Daffé ne député bii di Guy Marius Sagna ci ay weer ci ginnaaw dugaloon na aku projet de loi ngir ñu daal di toppee kii di président Macky Sall haute trahison ci réewu Sénégal bu ko defee ñu mun koo daal di yóbbu ci haute cour de justice daal di ko fay mën a daal di àtte nee nag projet de loi boobee ginnaaw ba ko Guy Marius Sagna dugalee ba tey biir assemblée nationale ne dossier bi moo ngi topp yoon bi nga xam ne moom la war a daal di topp ndax ne bureau bu daal di nekk biir assemblée nationale ñooñee ñoom ñoo war a daal di examiner projet de loi boobee daal di xool ndax mun nañ ko daal di recevoir ca biir assemblée nationale waaw wala déet kii di Ayib Daffé daal di weer ne am na ñu yëkkatee yi kàddu di wax que ne depuis ba kookee di Guy Marius Sagna dugalee projet de loi boobu ba léegi mbir yi dafa daal di yéex waaye ne moo ngi dalal Sénégalais yi di leen di daal di xamal que ne dossier boobee cours normal am la nekk di daal di jël actuellement ne yéexul waaye tamit gaawul ne dinañ ko daal di teg ci bépp rigueur bu ñu ko war a daal di teg ngir projet de loi boobee buñ ci paree bu fekkee ne dafa war a dem ci haute cour de justice bu ko defee mu daal di am élément yépp yi nga xam ne moom moo ci war a daal di nekk ba nga xam ne kii di président Macky Sall bu demee ci haute cour de justice dara du ko daal di musal dina daal di dugg ci guuta gi nga xam ne moom la ko Guy Marius Sagna na ma daal di dugal te moom mooy haute trahison bi nga xam ne kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu daa nekk ci bopp réew mi moom moo ko fi amaloon. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.